dama ne ko moom bu tiitee. man dëgg la taxawal Seck man sama live da nga ko bàyyi dugg. non dëggoo wuyu ma. yow wuyu ma waa sëñ Fall yow wuyu ma bay ma waxal la kii li ma la ko bëgg a waxal la kii dama ne ko bu nekkee làmb ji fi ñu ko bëgg a wéer noonu maanaam mooy li leen booy bi di wax rek. nee na leen maanaam seen pièce bi ngeen lal maanaam du boobu léegi shooting génn na ngeen gën a maanaam jommeeti léegi ci ñan ngeen ko léegi jopp si ay maara yu naan ma dagg kurus yow ñi wax ma dagg kurus si kër waa kër Balla Gaye ñooñu xanaa yow kon yow bu ñu taxaw wut ay vidéo kan lamb ji du ay ma dagg sama kurus wala loolu entraîné na ba kongu la bu sa këcëb bu ko teg foofu noonu ngay jël vidéo yi nii di répété di teg gars yi di la déglu nii maanaam tey ji ay yërëm tëlu foofu noonu yërëm tëlu bi ngeen di yërëm tëlu da ngeen koy bàyyi ngeen jéem a suul seen tànk yi ñëw ñi ma jam-jam yi buuse li ngeen di bañ a dégg bu leen neexee bu leen nakaree le fait dinañ leen daam Seck da nga ne la fait lu mën a am c'est-à-dire duma Balla Gaye da koy daan. déggoo li ma la dama ne la laa la wax ni ñoom la fait buñ ko dama ne buñ ko yàqul. non le fait lan da ngaa jàpp ne le fait dañ ko bëgg a yàq. buñ yàqul lamb ji laa la wax ni le fait incha allahu rabi. Seck dégguñu la. dama ne buñ yàqul lamb ji laa la wax le fait. waaw. ñoom laa la wax nii ñoom xam nañ bu baax a baax dafa ñu de. roy du nuroog pire. kii dafa rusloo ay supporter am sax da leen rusloo si shooting. garaaw man moom kër bu laa dëkk ñu da ma coow ñëwal maa lay déglu. mais li ma la yow déggoo du ma dugg sa live te bis boo jegee jàmm kan yow si suñu làmb ji nii laa la wax nii dañ ñu ko abal dañ ñu ko may par la force ba suñu làmb jeex ñu àndaat rek ñu doon àndaat rek yow rek ñu def waaw. mais man da ñu koy may. mais man maa ngi waaj ñëw vacances États-Unis xanaa kon te ci yow laa bëggoon daal. non man boo ñëwee États-Unis ñun ñaar mën nañ dal mën nañ dund nice dañ koy nekk nice garaaw loolu problème États-Unis nga wax mais maanaam yomb ji kay côté boobu noonu surtout moom da nga koy may. da nga koy écarté. mais barki dem ma si taa dend mais Seck lan la combat bi fan la leen toll. gis naa Bousse wax na Tarkinda yaa ngi jóg maa ngi gis ci suuf Tarkinda yëpp a ngi def demande mais lan mooy problème bi lan la. dama ne Bousse laa la wax yërëm tëloom bi muy yërëm laa la wax nii ne ko bu yërëm tëlu fi ñu koy yërëmee. ak Balla Gaye numéro 2 li mu wane ci signature bi barki Demba Ndiaye tuusu Siteu dox ci kawam wane ay affaire yu yëpp nga ne ñoom dañuy yërëmtalu. Fadam déggoo lu ma la wax mais yërëmtalu mënul weesu yow ngay génne ay vidéo mara yooyu xamante ne ni maanaam yow TikTok bi gis nga ku nekk lu ko neex lay wax. kon mara bi xamu leen ko yéen mara bi nee na mara aussi. mara de kii ak déggoo li ma la wax nii ma ne la dama la déggoo li ma la wax nii xoolal kooku déggoo li ma la wax nii kooku suñu bu nekkee suñu deret laa lay wax nii ku nekk lu la neex maanaam am nga droit nga wax ko. kii seen lépp la. mais lamb ji du foofu. combat bi garaaw na ah fi mu ko wéer noonu lamb ji du foofu da ngeen yërëm tëlu fu ñu leen di yërëmee Bousse. lamb ji garaaw na Bousse le 20 loo leen def da ngeen di daanu. ah man de yàllaa xam man xaw ma kuy daan ak ku dul daan. waaye déggoo li ma la wax bu instant bi ngeen koy jàpp bi ngeen xamee ni maanaam tey jii nii maanaam bëri ko boo xamante ne nii maanaam defatul dara est-ce que déglu ma la wax foofu ngeen koy commencé jàpp naan yàllaa xam mais maanaam di ngeen siy toll dëgg-dëgg non.
da ngeen doon wax naan 30 secondes neex yàlla moo am naqari yàlla moo am loolu ngeen doon wax. loolu kay mosu ko wax Balla Gaye ku mës a dégg neex yàlla naqari yàlla. yéen ba le fait ngeen gis dëmm yoo xamante ne nii billaay wallaay mosoo leen ko gis ci seen life yéen. man kañ kii li mu wax nii kañ moo tax ma waa lu raw dëmm kañ di ngeen ko indi nag moom. kii nee na dagg kurus. yow kooku déggoo li ma la wax kooku yow mënoo ko dóor si kaw Siteu déggoo li ma la wax nii. kooku moo mujjee wax sax moom. kooku doo ko dóor si kaw Siteu wala déggoo li ma la wax ne yow Siteu pare na fépp. yàlla. mais c'est que état de forme bi Siteu si mi dafay confirmer liggéeyam États-Unis liggéey bi jaar yoon bi xale bi liggéey ci États-Unis. yow ñun xale lañ yoo xamante ne nii maanaam nekkuñu fii di jël li nga xamante ne nii moom la bàyyi di jël. parce que dégg lu ma la wax ne ay adimage yooyu noonu dem jël si ay chirurgie yooyu noonu ndam du dikk ñun nekkuñu si yooyu. lii andi ndam rek loolu lañ nekk. ñu fenn dem def ci ay chirurgie affaire yooyu noonu pour dem adimage affaire yooyu noonu ñëwaat yooyu defuñu ko. c'est que su ma la déggee Balla Gaye daa dem def chirurgie yaramam. waaw chirurgie mu ngi nii léegi nii bi mu futteekoo léegi lan la xale yi wax ndam demul ndam dikul law xale yi du ñu de. mais ndax war ngeen a misé wu ci état de forme bi ngeen gis ci internet ndax war ngeen cee misé wu. ñun misé wuñu déggoo li ma la wax ñun misé wuñu ci loolu ñun déggoo li ma la wax ñun si la fee lañ misé wu si la fee si la misé wu te buuse boobu laa la wax de gis nga loolu mu yor noonu laa la wax de dee ko répété di ko répété waat loolu taxul ngeen daan si dëkk. loolu may nañ la ko de ko teg nag foo xoolal panel bu la neex yéegal nga teg ko fa may nañ la ko xoolal mais déggoo li ma la wax loolu daanoo Siteu li koy daan da ngeen koy liggéey. da nga jàpp ne kaw Balla Gaye liggéey lu ñu daan ci waroon a liggéey weesu na de 20 jours moo des ci làmb. mais 20 jours des ci làmb ci Siteu ñëw États-Unis. waaw déggoo li ma lay wax ne yow Siteu fi mu nekk dina la ump. c'est que man dama lay wax leen nga dégg ko man dama joxe information bu amul. déggoo li ma la wax. 20 jours moo des ci combat bi Siteu jëm si waat ci yow. kon nga war a xamante ne ni kon bëgg nañ suñu làmb ji ñu jëm. kon c'est confirmé Siteu ngi jëm si Amérique ci yow. déggoo li ma la wax dama ne la daal yow ak fu si Siteu mën di dem. la wax ni kon nga war a xamante ne ni li ñuy def lu ñu bëgg la. c'est que 20 jours moo des ci combat bi bu ñu xëy si mu des 19 jours Siteu jël na vol. jëm si na Amérique ci yow. lan moo tax Siteu ñëw Amérique lan moo xew ak lan moo tax Siteu ñëw États-Unis. ndam li lay jël si. kon c'est confirmé ne Siteu ngi jëm si ci yow. déggoo li ma la wax nii ma ne la laax fi Siteu nekk dalay ump ni set waaye bu ma wax la waa yow gaan yow. wala déggoo li ma la wax nii. sa yooyu doom yooyu noonu dalay ump. c'est que Romano ngay waxal de Fabio ngay waxal de information du ma ko joxe ci caaxaan de waxal loolu neex. déggoo tey joxe nga fausse information. non c'est que man ngay waxal. waaw déggoo li ma la wax nii. yow Tarkinda bi lan lay ut si États-Unis ci pré-combat bi. Tarkinda bi lan lay def Allemagne dama lay wax ne la voilà. c'est que mënoo sànni sama communication lan la Siteu di def si États-Unis. déggoo li ma la wax ndam li lay jëli. ndam li lay jëli fu mu si mën di dem rek ndam lay jëli. jërëjëf lu ma amoon looy wax Boucher Ketchup mi nga xam ne mu ngi nii toog jàkkaarloog yow yaakaar naa ne bi nga duggee